man damaa yaakaar ni ñii dañoo feebar. salaamaaleykum patriote yi donc dafa am ñaari journaliste kenn ki ñu koy wax Momo mooy ki nga xamante ni dafa ni moom moo waxoon ne gis na vidéo Adji Sarr ak Ousmane Sonko. vous vous rappelez Momo te après mu daw dem seen dëkk ndax xamoon nañ doon kàcc li mu doon wax dara amu ci. beneen journal bi nekk Ndeye Fatou Ndiaye seen TV dama koy défier fii dafa am beneen scandale boo xamante ni Azer la mu ne Azer dafa am scandale bu am boo xamante ni moo gën a graaw bu ONAS bi sama gars yi mu wax ko seen TV émission bi di daw mu ni dafa am benn entreprise sénégalaise boo xamante ni moom moo gagné marché def projet ba mu taxaw gagné ko après ñu nangu marché bi ci moom jox ko ab entreprise espagnole xoolee ma waxu cuuna yi xoolee ma kàcc yu rëy xoolee ma fen yooyu rek ni ko nit mën a fene ma koy défier moom Ndeye Fatou Ndiaye seen TV lundi nañu wax entreprise sénégalaise bi ban la moom Ndeye Fatou ne génnee contrat bi sénégalais xam ko am na page Facebook am na ay page na ko génnee sénégalais gis contrat bi waxul dëgg man maa ko wax te loolu dinañ ci ñëw mon ami Khadim Bamba Fall dina ci ñëw ak ay détails yu leer nañ ci loolu DG bi fi nekkoon def ay tappaleem gaaw signé contrat xam ni nguur gi day daan mu signé ay contrat ba jox avance entreprise espagnole boobu noonu le jeune DG ñëw gis contrat bi gis li ci nekk waxtaan ak entreprise espagnole bi taxaw ni leen marché bi ñu leen di jox 50% liggéey na ngeen ko jox ay entreprise sénégalaise 50% liggéey bi na ngeen ko jox ay entreprise sénégalaise yamul foofu mu ni leen na ngeen jël jeunes étudiants yi yëpp yi nga xamante ni dañ nekk ci domaine bii nii ngeen former leen pour ça ñu mën di ànd ak yéen di liggéey ba pare village yi nga xamante ni moom la nguur gële signé woon ak DG fa nekkoon moom la signé woon booy DG bi ñëw signé contrat bi yokk ko plus de 200 et quelques villages yokk ci contrat boobu noonu contrat plus de 100 et quelques milliards la woon booy bi négocié ko ba fi nekk presque ay 80 et quelques milliards ay 99 wala ay 98 milliards. muy lu mooy dafa am ñaari journaliste kenn ki ñu koy wax Momo mooy ki nga xamante ni dafa ni moom moo waxoon ne gis na vidéo Adji Sarr ak Ousmane Sonko. vous vous rappelez Momo te après mu daw dem seen dëkk ndax xamoon nañ doon kàcc li mu doon wax dara amu ci. beneen journal bi nekk Ndeye Fatou Ndiaye seen TV dama koy défier fii dafa am beneen scandale boo xamante ni Azer la mu ne Azer dafa am scandale bu am boo xamante ni moo gën a graaw bu ONAS bi sama gars yi mu wax ko seen TV émission bi di daw mu ni dafa am benn entreprise sénégalaise boo xamante ni moom moo gagné marché def projet ba mu taxaw gagné ko après ñu nangu marché bi ci moom jox ko ab entreprise espagnole xoolee ma waxu cuuna yi xoolee ma kàcc yu rëy xoolee ma fen yooyu rek ni ko nit mën a fene ma koy défier moom Ndeye Fatou Ndiaye seen TV lundi nañu wax entreprise sénégalaise bi ban la moom Ndeye Fatou ne génnee contrat bi sénégalais xam ko am na page Facebook am na ay page na ko génnee sénégalais gis contrat bi waxul dëgg man maa ko wax te loolu dinañ ci ñëw mon ami Khadim Bamba Fall dina ci ñëw ak ay détails yu leer nañ ci loolu DG bi fi nekkoon def ay tappaleem gaaw signé contrat xam ni nguur gi day daan mu signé ay contrat ba jox avance entreprise espagnole boobu noonu le jeune DG ñëw gis contrat bi gis li ci nekk waxtaan ak entreprise espagnole bi taxaw ni leen marché bi ñu leen di jox 50% liggéey na ngeen ko jox ay entreprise sénégalaise 50% liggéey bi na ngeen ko jox ay entreprise sénégalaise yamul foofu mu ni leen na ngeen jël jeunes étudiants yi yëpp yi nga xamante ni dañ nekk ci domaine bii nii ngeen former leen pour ça ñu mën di ànd ak yéen di liggéey ba pare village yi nga xamante ni moom la nguur gële signé woon ak DG fa nekkoon moom la signé woon booy DG bi ñëw signé contrat bi yokk ko plus de 200 et quelques villages yokk ci contrat boobu noonu contrat plus de 100 et quelques milliards la woon booy bi négocié ko ba fi nekk presque ay 80 et quelques milliards ay 99 wala ay 98 milliards. muy lu leer nañ lu tegu ci yoon te booy bi dina def conférence de presse leeral lépp Ndeye Fatou Ndiaye ñëw di tappale di wax loo xam te ne dara du ci dëgg te li gën a doy waar mooy seen kàcc yu ñuy kàcc tey ji li mu wax ni ONAS li mu wax ni demande ONAS li mu wax ni Azer dafa jël contrat boo xam te ne ay sénégalais lañ ko ñoo ko defar ñoo ko étudier ñoo pare ñoo gagné marché bi ñu nangu ko ci ñoom joxe espagnol ban sénégalais mooy créer marché contrat étudier ko gagné marché bi ba pare ñu jël ko jox ko espagnol te duñ def conférence de presse wax ko ban sénégalais rek mooy gagné marché ñu gagné ko signé ko projet am lépp mu pare ñu nangu ko ci moom jox ko beneen entreprise tubaab sénégalais ba toog jàpp njàmbaram ban sénégalais mooy def loolu loolu rek ma la woon du dëgg man suñu ma ko defoon tey ji ma takk rajo yi ñëpp xam ko ma def conférence de presse expliquer affaire yi naka la demee mais kàcc kese ci lañ nekk tappale ci lañ nekk mais ñun nag ñoom xamuñ ne ay fen daf ñoo jig ñoom du ñu fenal di yàq
di manipuler lii ñu nekkee ngam ci lañ nekk depuis des années di ko teg ci kaw waa Pastef di yéeg ci kaw di gën a avancé ñoo xamuñ ni loolu daf ñoo jig ñun tam ñu nekk di seen fen yooyu ñu koy dajji di ko leeral te yàggatul dara mon ami Khadim Bamba dina expliquer contrat bi ni mu demee de A à Z yëpp dina ko wax sénégalais xam ko mais li ma leen mën a xamal rek mooy li moom moo wax ak Ndeye Fatou Ndiaye Sen TV ay fen kese la dara du ci dëgg dañuy kàcc te man maa ko wax te dama leen di défier ba léegi nag génne bu ñuy wax génnewuñ kayit de duñu wax turu entreprise sénégalaise bi de dañuy wax rek di tappale naan benn entreprise sénégalaise bu gagné marché étudier ko taxaw lépp ba lépp la ñu nangu ko jox ko espagnol loolu mooy lan ñu nangu ko jox ko ay espagnol loolu mooy waxu lan loolu mooy ban wax man damaa yaakaar ni ñii dañoo feebar